mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kaat yéen ci xibaaru météo yi météo boobu li fi gën a fës mooy daan sedd boo xam ne xaw naa am tuuti ci guddi gi jëm ci fajar gi loolu na teroo ba tey tàngoor boo xam gën nañ ko ràññale sax ci penku réew mi foofu ñeent fukki degré ak juróom am nañ ko fa ci diggante Bakel boo demee ba Matam jàpp tuuti ba côté Kédougou ak Tambacounda ñu xool niir yi nag nu muy demee boo xoolee diggante Sénégal ak Mali ak Guinée niir yoo xam ne daanaka bëriwul asamaan su leer la ñu am loolu sax mooy gën a yokk tàngaay bi nga xam ne dañ koy am ci bëccëg bi parce que ngelaw li nga xam ne day jóge ci Sahara bi di ñëw mi ngi fi ba tey indaale tàngoor wu tar ak ngelaw loo xam ne day indi sedd daanaka bëriwul diggante Ndar ak Ndakaaru lañ ko gën a ràññale tey ji guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi ci bët gànnaar bi jàpp tuuti ci sow réew mi lañ koy amee fukki degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Ndar ak Louga fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Ndakaaru fukki degré juróom-ñeent tam nañ ko am Thiès ñaar fukki degré ñu am ko Mbour fukki degré juróom-ñeent nañ ko am fële ca Ziguinchor mais looy gën a dugg ci réew mi nag température di gën di yokk parce que fu mel ni Sédhiou na am ñaar fukki degré juróom-benn moom ak Kolda Kaolack am ñaar fukki degré benn ci guddi gi ñu demee ba ci digg réew mi nag penku réew mi sax foofu mu lay gën a ràññeele parce que dañu am ñaar fukki degré juróom-ñeent diggante Tambacounda ak fële ca Kédougou tàngoor woon ngay am ci bëccëg gi sax mooy méngoo la ñuy am ci Ndakaaru bëccëg gi bu ñu demee ba ca diggante Matam ak Bakel foofu nañ fa am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee maanaam bëccëgu àllarba gi nu muy demee nañ am tàngoor boobu nañ ko am mais nañ gën a ràññale mu gën a féex tuuti Ndakaaru parce que ñaar fukki degré juróom rek la ñuy am Ndakaaru fanweeri degré ñeent ñu am ko Thiès fanweeri degré juróom benn ñu am ko Mbour ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Ndar bu ñu demee commencé dugg ci réew mi nag ñeent fukki degré commencé am ñeent fukki degré nañ ko am fële ca Kaolack ñeent fukki degré ñaar ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda ñeent fukki degré ñaar tam nañ ko am Kaffrine fu mu mel noonu nañ ko am Linguère tàngaay bi na gën a ràññale nag bu ñu demee ba ca côté penku bi fu mel ni Matam na am ñeent fukki degré ñett mais raw gàddu gi ñu koy am Bakel parce que na am ñeent fukki degré juróom ñeent fukki degré ñeent ñu am ko Tambacounda ñeent fukki degré ak ñett tam ñu am ko fële ca Kédougou ak asamaan soo xam pareen saay mu leer pareen saay tam jant bi fenk bu baax donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen dinañ ko tënkal mais nag duñu ràññal leen ci turu directeur général ak personnel bi yëpp ANACIM mi ngi leen di souhaiter bonne fête de Korité loolu la ñu indi loon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm mais bu leen fàtte dem suñu site yi nga xam nañu am ay information yi nga xam nañ ko gën a ràññale ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam